dalee nag jàmm lii di ab histoire boo xamante ni jamono ji daal dinay lëmbe lii di réseaux sociaux yi mu war am fee nga xamante moo di ci police bu fële ca Mbàkke benn agence boo xamante ni daal na fay féete moom moomee fare ca police bu Mbàkke mooy kii di adjudant Balla Ba moom moomee mu nekk jamono ji service ci fee ca commissariat bu fii ca Guy Mbind ca Touba. Lam def nag moo di déposé ji ab plainte ci table fee di délégué du procureur auprès du tribunal de grande instance bu fee ca Mbàkke ci ñii di fonctionnaire yu police bu fële ca Bambey moom moomee nag nekk ñooñee nga xam te ñoo nekk en service de détachement bu génie bu Bambey ñoom ñoo ko daal di jàpp torturer ko dóor ko nee na ba ci damate li nga xam te moo di ab carte professionnelle am gannaaw bam te doon na dem ci fee ca terrain bi nga xam te moo nekk mu di stade bu Mbàkke mu di stade Iba Gueye foofee fa la ko ñii di agent yi daal di jàppe torturer ko ci ay coups et blessures volontaires yoo xam te def na ko ci moom ba ci yàqate li nga xam ne moo di ab kartam te it nee na biñ ko laajee ni ko di nga joxe force li nga xam te ne moo di carte professionnelle dafa bañ ni loolu du ko def ndaxte loolu dañ leen koy tere ñoom warut a joxe di joxe carte professionnelle di ko joxe noonu ñoom lañu ci leen ko nangu dóor ko ak xaritam bi nga xam te ne daal noonu ànd moom nag jamono ji daal dina déposé yi ab plainte jëmale ko ci ñoom ñoo nga xam te ne ñoom ñoo ko def jëf ju mel noonu ñii di waa yéenekaay bii di ñii di waa Dakaractu ñoom ñoo daal di xamle xibaar boobee noonu nga xamante ni jamono ji daal ne lëmbee lu jëm ci lii di wàllum corps bi nga xam te moo di GMI yi ci jëf ji nga xam te daal nañ ko def ki nga xam te moo di seen naataango bi nga xam te ne moo nekkee fële ca Guy Mbind